لله جل يدي والخلق ما بدني وساقني فوق ما عند السليدين لراد في البار أعدائي ولي تسموا والكل فيما مدى حتى يعطيني. بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة الشيخ الخديم. mbokki jullit yi mbokki taalibe yéen ñi ñuy teewlu fu ngeen mën di nekk ñoo ngi fii ci Daaru Salaam Bukki Barga ci tooli Serigne Sidi moom Serigne Abdou Lahad waaye ndigal li nga xam ne jox na ko Serigne Moustapha muy ngóob at mu jot mu di ko jox ñu teew fi ren ji yàlla na yàlla sàmm leen bu baax a baax aar leen guddal seenu fan defal leen mboolem luñ bëgg ci yoonu lislaam sunu borom defal leen ko nañ ko bëggee barki Seexul Xadim jërë ngeen jëf mbokki Mouwahiboul TV ngeen teew fii ci jaag bi ci jamaatu muridina saarixina bi nga xam ne ñoo yor jaag bi ñu fas yéene leen a wax rek xam naa ci li nga xam ne ni noonu la ñu duggee ci tool bi muy agsi nañu fi démb ci ngoon mbooloo mi waaye organisateurs yi jiitu si nañ fi démb ci suba bi nu xëyee itam jublu nañ ci li nga xam ne moo di jaag bi nga xam ne moom la ñu dénk ngir nu amal saytu gi xëy nañu itam ci bi 6 heures jàpp 7 heures di jot tàmbali di liggéey ci dugub ji ba jamono ji ñu toll information yi ñu njëkk a jot mooy wetuk Saalum gi moom jeexoon na bu yàgg a yàgg waaye fii ñuy àddoog yéen jamono jii ñu toll ngeen di teewlu waxoon nañ ne liggéey bi mi ngi mujjee woon ci wetu gànnaar gi laa waxoon jeexoon na ci suba waaye wetuk Saalum gi waxoon nañ ne fi la liggéey bi toll woon donte que nag xamuñu ba xam exactement nii fu fa liggéey bi toll waaye fii ñu nekk ci jaag bi daal ñoo ngi ci jaag bi ci waxtu wii tey ñoo ngi koy defee nin ko daan defee muy équipe bi ngeen gis ñu ànd mooy ñi nga xam ne ñooy taxawu jaag bi di ko saytu ñu ànd ci wax dëgg yàlla ci àndin wu rafet dëgg la nag jaag bi ngir ñu amee ko ni ñu ko war a amee dëgg-dëgg danay jafe ndax ci suba teel danañ ko mën a organiser waaye mbooloo mi dañuy def bu dagg bi jeexee pour ñu am jaag bi ni ñu ko bëgg a amee day jafe ndax ñëpp dañuy daal di ñëw songandoo ko te bu boobaa kenn ku nekk sa Pastef rek ngay liggéeyee murid nag Pastef rek lañ ko xamee ñuy santaat yàlla bu baax daal ci bi nu sëñ Moustapha dimbalee may ñu xéewal gii at mu jot mu dinu ko may ci barkeb sëñ Sidi waaye ci barkeb moom mi nga xam ne moo ñu fi andi ñu di ko gërëmaat di ko santaat bu baax a baax di ñaan mu ñuy dolli sant nañ bu baax a baax ci teew gi ñu fi teew. waaw naka lañ ko gisee de mën na noo xayma ci par rapport ak yi fi daan am moom wax dëgg yàlla moom tolloowuñu ci jamono jii ñu toll de laa wax nëgë ni si daaw wala nëgë ni si daaw jéeg fi dugub ji toll daanaka weesu moom kon bu ñu waxee ne dugub ji desee naa mel ni mu war a mel loolu moom manees na ko dëggalagun laa wax nag ndax ci xayma rek waxtu wii fañ daan toll jaag bi moom daana fekk mu weesu fii daana fekk itam yaatuwaay yu ëpp loolu guddaay bi nag lan mën a gudd a joxe ndax xamuñu ba xam yokk mën na ci amam déet waaye yaatuwaay bi moom 3 mètres la te li ñu wax jëwriñ yi waxagun mooy bu fekkente ne dugub jaa ngi wéy di ñëw pour ñu sosaat dara ci kanam waaye na ni yokk muy jëm ci kaw kon daal nga gis ne jaag bi bu fekkee yow jot nga ko filmer li nga ci am mooy li ñuy teewlu jamono jii noo ngi santaat bu baax a baax ci loolu waaw métrage yi moom damaa jàpp ne danañ xaar tuuti ci kanam ndax dañuy bañ joxe ko léegi mu yokkaat ci diggante bi te bu boobaa day fekk lii wéyale ko loolu rek moo tax bu ci kanamee nag danañ ko gën a yaatal bu ñu demee ba ñaan daal ba xam ne dara yokku ci danañ ko leeral moom bu soobee yàlla xanaa di ko gën a ñaanalaat rek nag di santaat ci jëmmam ji tedd ji yàlla na koy yàlla sàmm yàlla na ko yàlla aar yàlla na yàlla defal ko dundam gi muy dund suñu borom defal ko ci dund gu raw dunduk Seydina Nuh ci fan wu gudd ak wér nuñ ko bëggee rek yàlla na yàlla def ci lu faw xa suñu njort ndax moom kat dañuy bég ci jëmmam ji xam naa itam yàlla na yàlla dogal comme ni mu ko waxee ndax li déggoon nañ sëñ Moustapha Bassirou mu ne Moustapha jaral daa am te mel na ni mbooloom jaral nañ ko kon nag santaat yàlla bu baax a baax moom mi nu may taw feex jooju moom mi xam ne mbooloom jaral nañ ko te ñu bokk ca biir mbooloom ñun daal ñoo ngi sant bu baax a baax a baax ci lillahi jalla yadi wal khalqu ma badani wa saqani fawqa ma inda sulaydini lirada fil bari ahdai wa li tasamu wal kullu